Cheikh Abou Mouhamed kuntana billahi wa ya wayla moy li ma war Cheikh Abou wallahi la ilaha illallah ma kañ la maam Cheikh Abou mayam nga moom dafa rëy dafa boole waaw waaw la ilaha illallah ma kan la maam Cheikh Bou ayam nga moom dafa ree jafam yi dafa boole waaw wallahi fal nga diine li tax ku nekk war di la way sigil nga diine l'islam be la ilaha illallah laay jëfal nga diine li tax ku nekk war di la way mooy sët bi njëkk bi maam Cheikh Bou njëkk a gis fii ci àdduna muy xaritam kii bu Seyfu la ca maam sët kuy jël bàyyi maam ku say baane ka baax bàyyi fi yekunta kii bu Seyfu bàyyi soxna Faatu bàyyi soxna Aje bàyyi soxna Rama kii bu Seyfu la jëfal nga diine li tax ku nekk war di la way sigil nga diine l'islam be waaw wallahi
yàlla ku ñoo ngi lay ñaan mujibu yaay nangu ñaan ajib nangul sunuy ñaan yee ci barke Seex sama wasila